am daawo waaw xaadal lana salaaha wal amna wa tawfiqa wal falaaha. waaw dani am daaxuhu xam nga sëñ Tuubaa yàlla moo dogal dundam mu ni séddale na ko ci kaw bu fekkee at mi fukki weer ak yaar la te ñëpp maate nañ ñu noonu la mu ni juróom benn yi dama koy tagg yanant bi alayhi salaatu wasalaam juróom benn ya ca des dama koy julli ci moom tagg yi nag bi mu ci nekkee nga xam ni fonction la ci moom service la ci moom métier la ci moom liggéey la ci moom dinaa ko warlu tagg yoo xam ne kenn mësu koo tagg Moustapha tagg yooyu mu koy tagg nag la ni xeeti tagg yi ma ko tagg di ko bàkk di wax ngëneelam ci jaam ñi di wax ngëneelam gi ko yàlla jox di wax ay jikkoom yi mu gën a ñëpp di wax njàmbaaram di wax fitam di wax bëggam yàlla di wax toroxloom di ko tagge xeeti taggin yu tumuranke mu ni tagg yooyu ma koy tagg nag moo ma wommatal man Cheikhul Khadim mboolem yi yéwén mboolem yi yiiw mboolem yi rafet mboolem yi baax tagg yi ma koy tagg moo may wommatal lool kon tagg yanant bi alayhi salaatu wasalaam defal na Serigne Touba lépp luy yéwénal mbir lépp lay tax ñu ni mbir daal am na réussite mbir rafet na mbir baax na mbir tubaarkàlla nee na jot naa ca yooyu yëpp xeeti tubaarkàlla yëpp jot naa ko te tagg yanant bi moo ma ko wommatal wal amna wa indil ma tam sécurité waaw am na mooy sécurité nga xam ne tey léeg-léeg nga gis kilifa gu mag ñu koy bàkk waaye pour moom mu xelam dal ci sécurité faaw mu ànd ak ay garde corps waaw léeg-léeg nga gis kilifa goo xam ni ñëw te génn ci mbedd mi jaar fi te wutul ay garde corps yi ko dar waaw pour bu musibay ñëw ndax tiit na di bu génnee dinañ ko dog ci mbedd bi léeg-léeg nga gis koo xam ni fu mu toog du tranquille xel maa ngi gestu fa ne jàpp ni dañ koy fexel waaw amul sécurité tax yàlla sax bu nu delloo ci alquran dégg nga la mu wax ca suratul Quraysh li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in waaye wa aamanahum min xawf kon moo leen indil am na ci diggante li ñuy wax alxawf lu ñuy ragal lu ne yàlla moo di indil am na mooy maanaam sécurité ba loo ñuy ragal du dal ci seen kaw moo leen di layal bu ngeen xiifee waaye itam moo leen di indil am na ba lépp luy lor du agsi ci seen kaw waaye nag am na bi jóge suñu borom rek mooy am na sëñ Tuubaa nag ni man tagg yanant bi alayhi salaatu wa salaam jox na ma am na jooju wa tawfiq waaw jox na ma tam tawféex mooy sëñ Tuubaa firi woon na ko nee na ndax xam ngeen lu tawféex di wundu mu ni ko bëgg nañ koo xam mu ni bu la yàlla nattoo nga bëgg a wax ak koo xam ni dafa tëx bi nga woo ko du la dégg ndax dafa tëx mu dem ba sori la lool lu mat ay 10 kilomètres nga koy séen ca fond ba mënatoo koo woo rëcc na la te tey mënatoo jol yuuxu ba mu dégg la te sori na nga jaaxle lool naan nu may def ba diw dégg ma parce que mënoo ko woo mu dégg la nee na yàlla dogal rek mu jékki-jékki mel dafa am lu ko gaar rek mu gestul boppam gestu rek seen sa loxo doon dajeeg di ko woo am lu ko ne ee wuyul kii waaw nee na loolu la ñuy firee tawféex mooy lu waroon a jafe lool nga naan cëy lii aka waroon a jafe mu far yomb la lool ba mel dafa jàpp ne ñëw wuy si la loolooy tawféex wal falaaxa mu ne nag kon man tagg yanant bi may na ma yéwénu mbir tagg yanant bi may na ma sécurité tagg yanant bi may na ma tawféex nga xam li may wut damay dëppoo ak moom dajeeg moom waaye may na ma tam alfalaax mooy lan réussite mooy nooflaay mooy texe mooy li may bëgg lépp ma jot ci kon sëñ Ablaye wal am na wa tawfiq wal falaaxa mooy sëñ Muntaxa waaw wax na dëgg waaw wax nga dëgg mooy lépp sëñ Muntaxa yépp la boole xam nga tey sëñ Muntaxa moom tey jii sécurité bi mu am kenn amul déedéet ndax tey bu ne tël di génn rek waxuma la sax sécurité bi ko yàlla defal waaye tey la koy wër rek ci ay taalibe dare ko nu nekk bëgguñu dara xoos ko sécurité bi mu am rek feeñ na ci tawféex nag moom dafa dugg sax ci vocabulaire ñi ko xam ñëpp ci waxam nun dañoo am tawféex wax ne tawféexi sëriñ bi rek waaw nga xam moom day dund tawféexi sëriñ bi soo ko gisee sax bëñ la ngay njëkk a gis reetaan boo xam ni reetaanu àjjana rek nga la lay jox te dégg nga mu ni waa day gën a neex rek day gën a baax rek di gën a tawféex ba biir àjjana waaw àjjana nag mbég mi waaw nga xam mbégte moom mooy sëñ Bachiru nag xam nga sëñ Bachiru moom mooy borom mbég mi borom taar bi ak mbég mi lañ ko doon woowe waaw
sëñ Moussa Ka nag mbég maa ngi nii teeru leen Bachir. waaw donoy Bachiran wa Nazir. nga xam ni kon moom mbégte moomu la doon. waaye léppam di mbégte sëñ Muntaxa boo ko xoolee rek. mbégte ngay gis ci kanam ngay gis ci xar kanam bi. waaw xar kanam bi dafa leer naa ñu léppam mbégte la. sëñ daam bayit bi ci topp am daahu xaadar lana salaaha wal amna wa tawfiqa wal falaaha des na beneen bayit mooy ci toftalu su ko defee sëñ Ablaay ñëw ci ñu door a ñëw ci dalal waaw mi ngi nii xusna saadatan bi man bihil wara xalaqa man qaada ilayhi suwara tee ko noonu sëñ xaar sëñ nee na am nanu ñun sëñ Tuuba waaw xeetu waxin la nag am nanu waaw sëñ Tuuba li ñuy wax voue de politesse dafa am ci làkk mooy xusna waaw xusna maanaam buy wax day dugalaale ñëpp yóbbaale ñu géew waaw ndax xam na ni képp ku jaar ci li mu bëgg te wàccoo ko di jëfe ndigalam di bàyyi tere duggaale nga ci nuu googu moo tax mënoon naa wax xustu xam nga mënoon naa wax xustu làq naa man sëñ Tuuba waaye dañoo yóbbaale géew xus naa la wax làq nanu saadatan lan ak texe làq nanu ak texe muy lan réussite dem àjjana texe sunu lépp di texe ñu làqe ko nag bi man ci darajey ki nga xam ni dégg nga xalaxa bind na alwara dégg nga bihi ñu ngi am texe ci sunu boroom mi nga xam ni moo sàkk mbindéef yëpp ci darajey yanant bi lañ ko amee waaw maanaam daal am nanu ñun texe ci darajey yanant bi nga xam ni mbindéef yëpp yàlla ngi leen sàkk ngir moom ba pare man qaada ilayhi suwara moom yàlla mi nga xam moo woomat saari alxuraan yi yëpp jox ko ba yanant bi moom la ñu wàcceel alxuraan mi kadoo kon yàlla mi wàcce saari alxuraan yëpp woomat ko jox ko yanant bi amee nanu ci darajey yanant bi ak texe goo xam ni yàllaa nu ko defal moom mi sàkk mbindéef yëpp jox saari alxuraan yëpp yanant bi alayhi salaatu wasalaam loolu la wax ci bayit boobu moo toftalu ci léegi nag sëñ Ablaye xam nga tey sëñ bi buy wax dara waaw fekk na sunu borom jox ko ba noppi waaw da koy am ba pare mooy teggin ji wooyu suñu borom ni ko ñaan ko nag waaye loo am la ba noppi waaye da koy jox teggin ni ko ñaan ko waaw dëkkante nañ ko ba ma koy noppi ñaan yàlla damaa may ba noppi jox ma nag tegginu nag ko ñaan bind ko di ñaan waaye fekk na lu ko yàlla may la ndax moom nee na lépp loo xam ni bëgg naa ko suñu borom da koy wommat ci jamono bi mu koy bëgg la koy wommat teg ko sama loxo am fu mu ni avant ma koy bëgg sax la koy wommat ni ma fobal waaw kon loolu lépp day kon yow nan ngay firee huwa allahu yaxmini waaw wa yaxmi jamia ma waaw li yaxtaara fi daarayni wallahu waasi waaw nee na huwa allah moom ki nga xam moom laa jox sama mbir yëpp muy yàlla ñu ne waaw mu ne yaxmini mooma aar kon kaaraange sëñ Tuubaa kenn defalu ko ku dut yàlla borom mu ne wa yaxmi jamia ma te tamit aar na mbooleem la nga xam ni li yaxtaara fi daarayni moom la ma tànnal ci àdduna ak alaaxira maanaam lu ma yàlla tànnal ba dama may naa la lii tey da koo tànnal jumaam jee na mu mel képp ku jugoon ni jumaa jee sa yitte pour la ko jéem a yàq yaa cee amee defet ndax yàllaa ko aar est-ce que sëñ Tuubaa yàlla nee na jox na ko alxuraan képp ku jug di xeex alxuraan yaa cee amee gàcce waaye doo ci am ndam sëñ Tuubaa nee na yàlla may na ma barke boo xam ne dootul tuxu ci man képp ku jéem a jug ngir jéem a gotti barke boobu ne ci moom yaa cay amee defet dootoo am ndam ndax yàlla bi may lan ma may dama koo sàmmal xam nga yow mën naa ñëw tey ma may la oto ñu dëgg mën naa yëkkati oto la sëñ waaye séquma ak yow entretien waaye nag séquma ak yow entretien yaay videl sa bopp bu paanee yaay dépanel sa bopp kon mooy may naa la oto waaye nag séquma ak yow li koy jagal sëñ Tuubaa nag li mu wuuteeg ñëpp ne na yàllaa ma may ak kaaraange ba noppi lam ma tànnal tam ba nga xam maa ko moom loola tam yàllaa ma koy aaral waaw man nañ laa may nangam képp nga yem ci waaye duñ la ko aaral man nag daf maa may ba noppi aaral ma rek la wa yaxmi jamia ma li yaxtaara fi daarayni waaw li ma tànnal ci àdduna ak alaaxira moom ma koy aaral tam ni ma aarale ni ma aare moom yàlla ni lay aare sama lépp li ma tànnal àdduna ak alaaxira léegi nag wallahu waasi yàlla mi ma ko defal nag mooy aji yaatu ci lépp ki ma ko defal boo bëggee dem ci loolu lu ko nit di amee rek mu laa ki ma ko defal da koo tëlee waaw ki ma ko defal mën na ko mën na ko di yàlla mooy aji yaatu joo xam dafa généreux wallahu waasi mooy ki ma ko defal mën na ko sëñ waasi parce que day bañ kay commencé question bi lay bañ ku ko posé question xam nga waasi dafa am ñaari maanaa day firi ko yaatu ci lépp mais yaatu tam ci générosité ci joxe nga xam ne xajoo na ko waaw yàlla xajoo na loolu bul wax ah mais est-ce que mën naa nekk an kay yàlla laa wax de ki sàkk jaam ñi te du jeexal dara moo ma may loolu kon léegi dugal na ñëpp ci ñu wéetal yàlla ci ni mën na lépp yàlla tëréwul ci dara
yàlla mi tëréwul ci dara nag moo ma defal loolu moo ma aar man Cheikhul Khadim ba ma am kaaraange lam ma tànnal tam ab nag alaaxira mu aaral ma loola tam ba kenn mënu ci yàq dara. kon daal bala ngaa sore di poser question di laaj li sëñ bi wax ndax mën naa ne mu ne la defal ndànk ka ma ko defal nag mën na ko. waaw mën na ko. am na ko mën waxul maa ko defal sama bopp de. xam nga waxul maa ko defal sama bopp. dana yàlla defal na huwa allahu yaxmini waaw wa yaxmi jamia ma li yaxtaara fi daarayni question nag day am. wallaahu waasi'un waaw yàlla nag aji yaatu la nag aji xajoo lépp la te man lépp tëlewul ci dara di kookoo ma ko may. boo ne sëñ Abdoulaye Diop Bichri ma defal li ñu ne la koy bisi nga daal di ca yokk président de la république day danañ xam ne logique na. ndax tëlewul. waaw dëgg xam nga tey ji nga am naa laissez-passer mën naa dem bërëb sàggam. waaw ñun la ko may. tey xam nga nit mën na jógee ci bitim réew di tukki si du am visa. dañ ko defal sauf-conduit. waaye sauf-conduit boobu tey bu fekkee dafa jógee ci président Macky Sall. c'est valide. si ça c'est lay possible. waaw la tëwoon ñëpp de moom defal nañ ko moom day jógee fa si ko defal da koo mën nag. parce que Macky yilif réew mën na ko. dëgg la te gam ci nitu àdduna nga naan mën na ko parce que moo yilif nangam astama yàlla. sëñ Abdoulaye est-ce que ñun murid yi ñun am nañ droit tiit ndax ñun am nañ droit ñàkk tawxiid ndax ñun am nañ droit ragal lenn wala ñu sàkku lenn dul sëriñ bi ndax way wii nga njëkk a teg bay wii ñu njëkk a jàng wal am na wa tawfiixa wal falaaxa waaw ku ko am ci àddina réussir nga. waaw dëgg dëgg waaye li yaxtaara fi daaree nii. waaw ku ko am tawféex nga. dëgg la tey ndax ab murit war na rëg-rëg googu sax maanaam war na doyloo lu dul sëriñ bi. déedéet du yoon xam nga murit amatul sëñ bi rek am murit dëgg mooy koo xam maam Cheikh Rafal nee na ci Jazbul Murit mooy koo xam ni moomul dara te dara du ko moom da ko sëñ Tuubaa murit mooy ku moomul dara du ko moom. murit dëgg mooy koo xam ni du tànnal boppam dara ndax sëñ Tuubaa koy tànnal murit dëgg mooy koo xam ni bëggam bëgg sëñ Tuubaa day nekk dëgg du nekk ak cóob di nekk ay folklore ak dégg nga mbumbeen ci biti déedéet dëgg lay doon sëñ bee koy gënal lépp boo jëlee sa lépp nag jébbale yow amatoo sëriñ bee am ci sa bopp mais nooy ragale war a too ragal dara ndax yaa ngi ci biir kaaraange sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa moo ne yàllaa ko aar waratoo topp di maxar yàpp kenn di tiit ngir lu mu lay jox ak lu mu lay xañ parce que nga naan sëñ Tuubaa jox naa la suma lépp te sëriñ bi nag tëlewul ci dara ndax yàllaa ko téyel léppam te ko yàlla téyel sa lépp doo tële ci dara sëriñ bi ñàkkul dara ndax aji moom ji lépp moo ko may te yàlla du jeexal dara te nee na ko mboolem ngëneel li may naa la moo tax sëñ Mbay Jaxate mi dégg loolu dégg nga mu ni sëñ Tuubaa ngëneel li àdduna ak allaaxiraa ngi fi yow ku bëgg a jiituy moroomam te mu fekk si la kuy kër-këree ka wutuk mbaaxit ci waaju la mooy xam te la muy kër-këree kay wut te wuy siwu la du am la muy wuti mukk te ñëw wuy siwu la ni ko yaa woote ngir yàlla ñun ñoo ngi ku gàntu torox xam nga lu tax muy torox parce que yàlla kii la joxoñ yow yaa woote ngir yàlla ñun ñoo ngi ku gàntu torox ndax fi mu ne sëñ Tuubaa am ndigal ma dangaa dégg koy wax naan axbarani rasulullah ku dul sëñ Tuubaa dangaa dégg koy wax amarani rabbi yooyu wax dafa gaaw tuutiwul de yàlla moo ma digal yanant bi moo ma xibaar yanant bi wax ak man tuñ ak tuñ kii dafa am ndigal a tax ki am ndigal ci boroomam nga xam ne yow bokkatoo ci dara moom moo yor responsabilité bi ci biiram nga dugg sëñ Tuubaa ñi ne wut yàlla bay wax loolu ak koo xam yàllaa ma digal la wax amarani rabbi moo tax kon boo duggee ci sëñ Tuubaa waratoo ragal dara ndax dugg nga ci kaaraange ndax yàllaa ko digal mu woote dégg nga wax dugg nga tam ci mayam ndax moo ni barakati barakatan laa tan sarim tawsiati kamadadi laa tan xarim sama barke la bu dootul jeex sama yaatuwaay amul limite kon da ngay dugg ci biir yaatuwaay googu foo yemale sa bopp ci yow la kon ndax dugg nga ci sëñ Tuubaa barke bi tam foo yemale sa bopp ci yow la man damay wax léeg-léeg ni ku gëm sëñ Tuubaa dëgg-dëgg warta sumbulu tuuti dañ xam ni ku gëm sëñ Tuubaa dëgg warul di sumbulu tuuti waaw fi mu ne yow war ngaa toll foo xam ne milliard lay sumb pourquoi pas sëñ Tuubaa moom lépp yàllaa ko may lépp moo tax ku bëgg sëñ Tuubaa dëgg di ko dund bu mu tiit bu mu ragal warta am ay problème ay nangam déedéet bu ñee la immeuble la ñuy tabax nga ni waaw maa xool ñaari weer fii naa ko defal ndax du nekk yow sëñ Tuubaa koy defal moo tax sëñ Mbay Jaxate ni ngëneeli àdduna ak allaaxiraa ngi fi yow ku bëgg a jiituy moroomam te mu fekk si la
ku ne gis nga moroom moo doon àndal ci bi ngay xale ci ñun ñëpp tey jii ci yow lay ñëw di ñaan si te wóor na yow du xam-xam boobu ëpp do dara sëñ Tuubaa mi nga ne rek moo tax tey nga mën a dimbali sa téeméeri moroom foo ci yem rek yow la neex moo tax sëñ Mbay Jaxate ni ngënee li àdduna ak àllaaxiraa ngi fi yow ku bëgg a jiituy moroomam tee mu fekk si la kuy kër-këree ko wutuk mbaaxit ci waaju la mooy xamul la muy kër-këree koy wut te wuy siwu la yaa woote ngir yàlla nun noo ngi ku gàntu torox te yeggatil ba xolam seddi te nuy siwu la wootee la woote ku dul dem naari mujj ni hoo ba mel ni waane kuy dem naar yi dégluwu la déedéet wàccal ka jëm naar yi muy tëx-tëxlu naan duma gëm sëriñ bi ngir li mu xam-xam naa ko ngir gëmu la te yow ku lay weddi tey sax ak ku lay gëm a yëpp tànnee fi waa penku ak waa sowu topp na la boroomi daaraa la fii raamal ak ay taxanal sa diine wér na bu koy leen kaar itam safu la waaw koo xam ne tey yow a boroomi daara rek nga topp sëñ Tuubaa léegi nag léegi sëñ Ablaye ci foofu ginnaaw tawfeex jooju ak qualité googu ñun lan la sëriñ bi di xaar ci noonu lu muy xaar ci noonu mooy kenn war ta yeb yoonu murid jaare ko ci noonu xam nga ngir ma yeggale question bi daf ne dafa wax boppam inni ilal ilmi wal amali su arabin waaw mu ngoog loolu aajo wali taaddu bi suxaali wa kammile ni waaw dégg nga li mu wax noonu lan lañ war a xaaroo ci moom ci lim nu woo dégg nga li mu ñu woo nee na man sëñ Tuubaa yenn rek laa ko aajo bu mu njëkk al ilm xam kon murit dafa war a góorgóorlu jéem a jàng ci xam lu waaw xam lu waaye tey bari na ñooñu rëy na noo dëpp di jàng parce que léegi nga gis ku ñu ko yawa ba ma xam ni moom du moom nga ñun lay yawa saw tur siiw te mu wóor lan du yow parce que xamoo dara doo ubbi téere doo ubbi benn téere doo laajte question la nga waxoon ngay wax rek saa boo toll te rëy ngaa dem jàng sax le problème la te sëñ Tuubaa woote ni jàngi leen parce que jàngay tax ngeen wax lu kenn dul dindi ci pénc mi jàngay tax ngeen xam li ma bëgg jàngay tax ngeen xam lan laay tere jàngay tax ngeen xam war ma ji ñuy àndeek man kon lim ñu njëkk a joxoñ ñu dem ci mooy al ilmu xam-xam xam-xam kese doyut ndax nit ki lu mu bari xam-xam te jëfee ko zéro wal amali waaw wal amal nañ ca teg jëf ya nag waaw jàngoon naan damaa war a am teggin ba ma yem ci xam ko te duma ko jëfe su ma rombee ko ma mag naa ko jox wor ma teggin su ma gisee koo xam ni maa ko mag naa ko yërëm su ma gisee ko mat maasel naa ko def ni ma def sama bopp parce que joo waxoon na loolu mooy yoonu teggin su ma gisee sëriñ naa ko wormaal su may nuyub sëriñ naa summi sama mbaxane naa lambaale dara teg ko ci loxoom du ma ko nuyoo loxo yi kese yépp yi teggi na yoonu murid naa xam ni may waxee ak sama sëriñ su ma toogee naa damm samay wóom naay sàcc ci xool bi bu ma ko fixé jàkk bu ma taalal di tànk wali ta addu bi mu goog moo tax mu indi teggin teg xam-xam jëfe ak teggin mu tegaat la wali ta addu bi suxaali wa kammile ni mu ni nag su ko defee na yow yàlla da nga ma wommatal dégg nga lépp loo xam ni sama lu ma bëgg la nga ma ko wommatal ak lépp lu may mébét nga matal ko waaw sama bëgg-bëgg sama mbir nag ma ko wommatal jox ma waaye tamit nga matal ko sëkk ba mu mat ndax léeg-léeg nga yéene dara te du mat waaw wajtahidu fi taati rahmani haysu takunu bila udwani na ngeen farlu ci topp yàlla seen borom ki nga sëñ Tuubaa fii rek la nekkoon kon murit kenn daq ko waru ko daq jàmm yàlla murit kenn waru koo am tawxiid gën koo am tawxiid mënta nekk ndax li sëñ Tuubaa jàngale ci tawxiid Mawaahibul Quddus dafa doy sëkk ci nekk plafond tawxiid nga tax ku bëgg sëñ Tuubaa faw nga wéetal yàlla sa borom bañ koo bokkaale ci dara di ko jaamu guddi ak bëccëg ma war a nekk sa yitte ku bëgg sëñ Tuubaa faw ngay wéttali koo alquran guddeeg bëccëg di ko jàng te du am ab bara inil ilahu min shirkin min shirkin ak nifaaq yemul ci shirk kese doo bokkaale yàlla waaye itam doo def ak naafiq waaye di wane ci biti loo xam nekkul ci biir di wax loo gëmul yooyu yëpp sëriñ bi da koo dàq boo xoolee ba tey wax na ci xasida googu raddatu billahi wa bi rasuli man xaalaful xaqa wa niltu suuli man sëriñ Tuubaa dàq repoussé naa rejeté naa dàqu naa génn naa ci sama mbooloo ñi wuuteeg dëgg ñëpp képp ku wuuteeg dëgg gi yanant bi indi muy alquran ak sunna te may tuddoo na xam ni bokkul ci sama ñooñ génn naa ko ci biti raddatu billahi wa bi rasuli man xaala fool xaqa bi ma ko defee nag wan niltu sóoli ci laa am li ma doon laaj sama rek xam nga sëñ Ibrahima li may seedee li ngay wax waaw mooy
dafa boole ñett. waaw daf noo joxoon yàlla. waaw mais ñu góorgóorlu leen ci. yàlla. waaw te yonent bi la wàcc muy sunu nabi na ngeen jaamu yàlla topp sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam ujaddidu tawxiida wal furu'a maa tasawufin. waaw waaye dafa wëlbatikuwaat nag. te loolu mu gën a leer ci jeexitalu midaad yi. hëddayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi dikri maxtalaati wa bil matxi. gis nga loolooy mission sëñ Tuubaa nga bayit boobu gaa yaa ngi koy romb di ko tëjee duñ ko xam. hëddayta yow yàlla jubal nga. hëddayta bi aqdi ci tawxiid. aqd mooy pas-pasu xol bu dëgër boo koy tawxiid ba mu nee tawxiid imaana ngoo ngëm yàlla lu mu teg wa tasawufi loolu mooy la al ihsaan yow yàlla jubal nga sama mbooloo ci tasawuf ihsaan wal fiqhi mooy lan mooy jurisprudence mooy l'islam kon imaan dugg na ihsaan dugg na islam dugg na ci benn bayit laa wax bu sëñ Tuubaa yow yàlla jubal nga koo jubal nag mu ne ayaal yi ak lu mu teg bi zikri maxsalaati bi zikri mooy lan alxuraan a ngoo tudd yàlla foo toll maxsalaati mooy lan julli ci yenant ko bil matxi mooy lan tagg ko benn bayit indi juróom benn la ci lare jamandoo leen waaw juróom benn fonction la ci lare moom fees bayit bee fees seetlu ko yàlla yaa ngi jubale sama mbooloo si yii nga leen di jubale aqdi mooy tawxiid wa tasawuf mooy looy jëf nga génn ci àq yàlla wal fiqhi mooy ngay pratiquer l'islam bu leer nañ ñi tey dellu ci téere fiqhi ayaali bi zikri mahsal koo koy defal la koy jubal mu ne ayaali sama njaboot kon képp ku bokk ci famille Sëñ Tuubaa di ko wootee fii la teg bi zikri alxuraan a ngoog jullee ngoog ba tey ci zikr alxuraan a ngoog tudd yàlla ngoog maxsalaati julli ci yenantu bi ngoog matxu mooy tagg ko fële ci inna nii sax dafa ne waltu kammil aqdi waaw wa ilmi wa sa'yi warfa'il yawma kullaha waaw dégg nga loo wax léegi waltu kammil na nga matal aqdi sama pas-pas wa ilmi ak sama xam-xam wa sa'yi ak sama jëf warfa'il yawma nag na nga yëkkati bis ni ki tay nag kullaha sama lépp yooyu ma la wax yaa mu'ayni waaw yow yàlla mi aji dimbal ci na nga ma yëkkati yooyu yëpp nga xam tey pas-pasu képp ku ànd ak Sëñ Tuubaa pas-pas bu kawe nga war a am waroo nekk ci di gëm ay xuraafaat da nga war a am pas-pas bu kawe bu kawe nga war a am ndax da nga naan man ki ma àndal pas-pas a tax mu wàcc ci océan Atlantique bi géej gi dafa dogoo tax mu wàcc ci géej gi te sëñ Modou Xari Bousso moo ko xam nga sëñ Blaye wàcc Modou Xari Bousso nee na maag sëñ Mawlaay Bousso ñoo toog Sëñ Tuubaa nekk lañu julli géej gi ñun ñaar ñoo toog Sëñ Tuubaa ni ñu bi may wàcc ci géej gi booba madamu tubaab bi lay bañ ma laal ma ndax xam nañu ñoom xel ni ci bopp waxtu laa war a jullee te maa ngi jàpp muy jéem a yàq njàpp mi ñëw di ma teg loxoom may bañ nag waxtu wi raw ma di dàqanteeg moom moo tax ma gaaw bi ma jàppoo avant madame bii ñëw mu sànne der bi ci géej gi ne ko bu la bato bi raw loolu la ko wax daal di cëpp ci géej gi bu la gaal gi raw waaw bu la gaal gi raw toppanteel ak moom daal di cëpp bi mu ko waxee sëñ Mawlaay Bousso ni ko kon nag Mbàkke comme maa ko déggee ci salaam mi nga nettalee ko nii sañ naa ko wooy mu ni ko bismillah sëñ Mawlaay Bousso daal ni sëñ Moulay borom xam-xam bu mag daal ni wa fil yammi sàllal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raaki an xayra saajidi ndeysaan waaw kon nga xam lu leer nañ ko julli géej ndeysaan waaw wa fil yammi sàllal asra julli na ca tàkku sànde sàllal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raaki an xayra saajidi waaw fa la Sëñ Tuubaa rukkoo fa la sujjóot ci kaw océan Atlantique loolu pas-pas la kon nooy ànd ak Sëriñ Tuubaa dégg nga te sa yitte du kawe xam nga lu tax ma laaj léegi Sëñ Ablaye ñun dañoo am problème bi nag mooy dañoo jaborise ak àddina waaw léegi sax dañ ña ndax sëriñ bi tayam ju ne day gàccaal démbam defar na ñu mel ni ñoom Sëñ Ablaye ñii tey ñu ngi toog di leeral léegi li am solo mooy boo daan génn ñun jàpp ñëwuñ ay jullit lañu waaw dañoo jàppoon dañoo am jeneen yàlla ju dul yàlla ñoom loolu lañ jàpp beneen bi ci topp jàppoon nañ ne dañoo am jeneen yonent jul yonent wallaay de sax mais waxuma la Sëñ Tuubaa ak léegi de Sëñ Muntaxaa bi mu fi toogee léegi li mu fi inauguré ci jumaa ak i jàkka fonde ko ci daara gaa yi bind ko ci kaamil kon gën nangu na ne julli leen waaw benn léegi Sëñ Ablaay bi Sëñ Tuubaa defee loolu ba noppi dafa natt yërmande yàlla waaw jàkkaarloog moom waaw ne ko falaa tuwaaqidhum bi ma laa yanqusub wala humoo habi lladi laa yanfahu waaw
yow yàlla ki ko laaj nag ki muy waxal a tax wax naa la toujours sëñ Tuubaa buy wax ak aji màgg ji yàlla nu mu gën a toroxloo rek xeeb ko ndax xam na ni yàlla da ngay toroxlu ngay demee ci moom lu mu ko laaj it xeeb ko ndax xam na ni yàlla tëlewul ci dara te du jeexal dara dañ ngeen sëñ Saaliw ni su ma koy ñaan sëñ Abdoulaye wax na ko su ma koy ñaan du ma ko jomba ñaan dara lépp laa koy ñaan ndax aji tab la ju dul jeexal te la an la sunu borom joo gis ci alxuraan mooy peut-être la an la yaqiin la ci ñi xam mu tasawifoon yi mooy loo xam ne c'est acquis ndax jaam moo lay mën a dig ba nopp faussé waaye yàlla du faussé te yàlla jeexalul ci dara te moo ni taamu naa ko may ñaan te lu ma waaye ñaan ma may la te du ma jeexal moo tax sëñ Tuubaa buy ñaan sunu borom noonu la koy ñaan yërmande yow yàlla dañu ko foofu yow yàlla tee ngaa bañ a jàppe sa jaam ñi seen matadi gii xam na ni jaam day matadi ndax ba nga nekkee ab jaam rek la manquement commencé ci yow ndax nit a ngi làmboog fàtte nit mu ngi làmboo ak tële nit a ngi làmboog lekk nit a ngi làmboog nelaw nit a ngi làmboog naan nit a ngi làmboog sëy nit mu ngi làmboo dégg nga ak lompañ xam na ni doomu aadama boo xoolee passage am fi mu doore ba fi muy tëlee lépp ci tële la lépp ci fàtte la lépp ci juum la lépp ci matadi la kenn matul nul n'est parfait sax dégg nga kon sëñ Tuubaa nag buy wax ak sunu borom mu ne ko nag xamal ni jaam ñi nag yaa ma gën a xam ne jaam ñi yow yàlla mi aji xam ji umpale woo dara xam nga ni sa jaam ñii wax dëgg yàlla buñ la tooñee tam ak lompañ ak matadi dégg nga ak tële moo tax ju lay tooñ kon bu leen jàppe loolu sa xéewal yi itam boo ko téyee bañ koo jox sa jaam ñi ñu duma leen ko jox parce que dañ maa tooñ koo koy jox yow yàlla daf doy woo ko dara wala humu billadi laa yanfa'u waaw dégg nga jox leen li nga xam yow du la jariñ li nga leen di jox mënu laa jariñ dara yow yàlla mënuñoo may milliard ba mu jariñ ko dara fala tuwaqidhum bima laa yanquduk waaw bu leen jàppe dégg nga la nga xam ni wàññi ko na ci war ma duñu la war a jox wala jaam bu ñu war a def ndax daa leen bind ci matadi yaa bind ci matadi àq bañ la joxul bu leen ko jàppe wala humu billadi laa yanfa'u waaye nag na nga leen jox la nga xam ni yow mënu laa jariñ dara ndax boo ko téyee amoo doom amoo soxna amoo njaboot goo koy jox doyewoo ko dara te mat nga sëkk sa bopp te ku dul yow soxlaal na kenn yaa yow soxlaloo kenn dara soxlaaloo koy doyee kon jox ko jaam amoo doom amoo sët nga foofu sëñ Tuubaa dafa mel ni ku sol benn toos benn robe d'avocat taxaw di plaider daa mel ni ku nekk ci tribunal sunu borom bi di plaidel créature yëpp di leen ñaanal njekk ci xam nga fa lee def ni yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha sëñ bi ne ko yallaahu yaa muqallibal quluub bi qallib quluubanaa anil uyuub yow yàlla yow mi nga xam ni yaa mën a fekk ab xol nga wëlbati ko ba mu dem fa la neex yow yàlla maa ngi lay ñaan sunu xol yi wëlbati ko bu fekkee da ca am ay ayib yu ci nekk su la neexee nga wëlbati ko ba mu mokk rumbux nga def ci lu leer nañ dootuñu am benn ay man na ko dënewul ci dara waxoon na ko nee na Moussa de du ma ko yedd waaye ba ko sañoon a yedd moom sëñ Tuubaa keroog ba mu nekkee ci biiru Xalsoom la mu xare géej ga Firaaw na di lab mënoon na koo jël rek yatu ngëm dóor ko mu daal di tuub moo gënoon a simple ndeysaan loolu la ko wax moo gënoon a simple kon tam man Cheikhul Khadim xam naa ni mbindeef yii bala neexee ñoom ñëpp ñu jub xocc